fekkente ne sa programme alquran bokk ci di nga yeewu suba ba guddi ba tëddaat borom bi subhanahu wa taala moo la may même nelaw bi yàlla la ko may yeewu yàlla moo la ko may borom bi subhanahu wa taala may la nga tëdd mënoon la jël ci diggante bi may la nga yeewu mënoon la jël ci diggante bi mayaat la nga tëdd ngay dund noonu ay weer ak weer ay at te alquran bokkul sa programme doo ko ubbi doo ci nafar doo ci sonn doo ko jàng yow jàppal li ma lay wax nii mooy bokkuloo ci ñu yàlla bëgg subhanallah. bu dee alquran doo ko ubbi doo ko jàng xamal ni bokkuloo ci ñu yàlla bëgg bokkuloo ñu nekk ak alquran te bés pénc doo bokk ci ñooñu nga xamante ne dinañ nekk ak yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon góorgóorlu nga jàng même bu dee li ngay jàng dafa jafe difficilement ngay jàngee mais na nga sacrifié wu sonn ci yàlla sinon day dindi barke ci yow mais da koy dindi ci lépp loo am. waxuma la quantité mais qualité lay wax mën nga am lu bari mais yàlla da ciy dindi barke dindi ci yërmande bi maanaam lépp loo am dalay soril téere bi waaye bu yàlla defee barke lépp loo am dalay jegel téere bi jegel la borom subhaanahu wa taala jegel la aljanna yàlla na yàlla dugal ñu aljanna lu dul loolu rek merum yàlla ak safara la lay yóbbe yàlla na ci yàlla musal kon lii moom mooy suñu dundin ba aljanna insha allah.